salaamaaleykum seen internet yi ñuy seetaan maa ngi leen di ziare tey ñu ngi fii ci garage Mbour nar a waxtaan ak yenn ci personnes yi nga xam ne fekk nañ leen fi ñuy évoluer ci milieu bi sëñ bi ñu ngi lay ziare. yàlla na nangu ziar. mbaa yaa ngi am jàmm. sant yàlla bu baax. tey bu ñu la doon laaj loo xam ne dund nga ko ci secteur transport bi te bëgg nga ko partager ak population bi lan lay doon. man daal li ma la waxoon léegi problème santé technique bi santé bi ñun bañuñu ko mais conditions yi dafa métti parce que centre boo xam ne boo ñëwee jël rendez-vous bala nga leen jot mën ngaa woo ñàkk ñaari junni boo demee Dakar wuti visite technique buñ la dàqee doom papier boo dawee te heure boo yéegee da ngay fay junni boo ñëwee 10 000 ngay fay dagg teem bu 2000 yéeg ñu dàq la nga dem ñu nga jëlaat rendez-vous ñu wax ñu dàqaat léegi dàq la 4 fois yoo xam boo ñëwee bi te am benn kër boo da nga ñëw da ngay gaare soto di xaar te boo ne woo mënoo leen a jot man loolu dong ma dépassé bañu ma ko nag moom mais nag buñ la dàqee nañ jox benn papier boo xam mën nga cee daw mais boo génnee doo mën a daw da ngay gaare soto leen woo pour nga jot leen problème la boo ñu la joxee rendez-vous mën nga am semaine door a dellu foofu boo demee dàqaat la nga ñëwaat toog doo liggéey dafa métti te transport bi neexatul léegi. transport bi neexatul effectivement comme ni nga ko waxee. man ko jënd fukk jaayee juróom moo fi ne si transport bi. mais yow lan nga gis ni solution la bu ñu ko apporté woon ci secteur bi. ah xalaat seet duñ ko oyofale rek buñ la dàqee am benn papier boo xam di nga ci mën a daw wala ñu bind la benn kayit boo xam di nga ci mën a daw ba keroog ngay demaat mais buñ la dàqee da ngay gaaree doo dem parce que doo am visite te am na ñoo xam ne ñuy jógee Fatick wala Kaolack dem ñëw Dakar wut ci visite technique mais buñ la dàqee mën a am visite da ngay ñëw gaare soto woote rendez-vous après ñu joxaat rendez-vous boo xam ne yow bul xam kañ la mën na joxaat 4 jours wala 5 jours nga toog di xaar munoo daw parce que yoroo visite technique loolu nañ ci jàppale waay. merci beaucoup sëñ bi ñu ngi lay jaajëf.